ñaari subhanallah yàlla miracle la ci def te moom rek moo xam subhanallah ni mu toll mooy gis nga lii di ndoxu zamzam subhanallah ak ñaan subhanallah wallahi expérience yàlla ma tiim laa leen di wax subhanallah ñett nit yoo xamante ni subhanallah ñetti nit ñoo xamante ni miracle la yàlla def ci ñoom te ñoo xam ne ñoom ñoo ñëw nettalil ma ko te ñett ñoo ñëpp subhanallah sama groupe lañ nekk ci umra allahu akbar ki ci njëkk daf ma ne subhanallah non lii du doy waar la subhanallah daf ma ne moom feebar bi ko dal am na benn année ñëwoon na ndeysaan ba ci man di jàmbat ndax feebar bu ko dal ndax mettit yi muy am dem am ay problèmes yoo xam ne dafa demoon ba ne day xaru ma ne ko nag jullit du xaru subhanallah delloo ko ndeysaan mu ñëw nee na ma imaam li ma doon sentir li yàlla daf ko dindi ci man ba ma ñëwee fii màkkatal mukarram ak madina mais di ñaan naan ndoxu zamzam di ñaan subhanallah allahu akbar allahu akbar ndoxu zamzam mbokk yi amul prix allahu akbar ñaareel bi keneen ku jigéen moom dafa ma ne moom day tëdd c'est-à-dire du mën a jóg yaram bi day wow comme bant subhanallah difficilement des fois dañ koy téye comme ku jàpp néew wàccee ko mu ne ma imaam dama ñaan di naan ndoxu zamzam wallahi yàllaa ma tiim jarul sax may gi des fois dañ ko naan arrêté taxawal bu ñuy dem amee programme moo xam visite di dox di dem day waaxu nekk ci kanam moom moo ñuy jiitu ba dama koy woone ko ñëwal ci ginnaaw tellement dafa sawar mu ne ma imaam boo xamoon fu ma jógee dig ma bàyyi subhanallah ñetteel li benn mère nee na ma dafa amoon AVC subhanallah nii la ma ko waxee yàllaa mu tiim mu ne ma dafa amoon AVC ndeysaan côté bi nii loxo yi mënul woon yëg daanaka yëngatu partie bi nii mais nee na ma alhamdulilah léegi ba ma ko expliquer sax ci ascenseur lañ nekkoon di yéeg mu ngi may expliquer mu ne léegi xoolal damay def nii di sujjóot di kii jumaa ja la jóge ñu ngi Madina nii subhanallah li ma ci bëgg a wax rek mooy mbokk yi yàlla moo yor lépp nit ki na sabablu naam mën na dem hôpital mën na sabablu macha allah lu baax waaye naan leen ndoxu zamzam le maximum ngeen yaakaar yàlla wóolu yàlla ndoxu zamzam maa ul zamzam li ma shuriba la loo ko naanee yéene bi rek te pourtant ñaanagoo sax rawatina nag bu fekkee ne nit ki dafa encore dellu tàllal loxoom ñaan borom bi subhanahu wa taala jooy kon na leen ko jaral ngeen def umra def aj dem màkk dem madina sëgg ñaan jooy ñaan borom bi subhanahu wa taala ci li ngeen di sentir ci feebar yoo xamante ni subhanallah allahu akbar yàlla na borom bi subhanahu wa taala yërëm ñu allahuma amin yàlla na fi yàlla andi màkk ak madina bépp jullit vraiment yéene naa ko bépp jullit mu ñëw am loo xamante ni subhanallah mënoo ko expliquer ci ay xéewal subhanallah yi fi nekk mooy sa relation directe ak sa borom subhanahu wa taala yàlla na yàlla yombal bépp jullit mu mën fee ñëw def aj def umra macha allah julli ci jumaay ñaan borom bi subhanahu wa taala place yoo xamante ne danaan fii ay yonent ñoo fi nekkoon allahu akbar yonent yàlla ibrahim fii jaar na yonent yàlla ismail alayhim salaatu wassalaam yonent muhammad sallallahu alayhi wa sallam ay nitu yàlla ñoo fi jaaroon ay nitu aljanna ñoo xam ne alquran moo signé ni ñii nitu aljanna lañ allahu akbar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo signé ni ñii aljanna lañ jëm ñoom ñoo fi nekkoon kon nañ ci bàyyi xel incha allah yal na yàlla may saafara yal na yàlla may wér ñi feebar amin ya rabbal alamin yal na yàlla gindi ñu ci yoonu tawxid yoonu alquran ak sunnati muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax yoon boobu rek moo jëm aljanna bu dul boobu safaan ba la lay yóbbu te yàlla nañ ci yàlla musal yal na yàlla may ñu mujj bu rafet may ñu texe bés penc musul ñu safara amin ya rabbi